Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh mbokki jitt mbokki talibé yi ñu ngi leen di nuyu baax di leen ziaré di leen déggé di leen ñaan tawfiq di leen nuyoo ci dëkk bu sell bi di Daaru Salaam Wanaar Seck dëkku Cheikh Sidina Ali Seck di leen nuyoo ci sees bu mag bi di seesu Akasa TV BM dala ci post nga dal boss ci studio Akasa TV BM nak tay ji dañ fa toog ak ko am maana muy sunu DG muy Habibou Mbaye ñu inshallah rabbi mu jëm ci walu sëy ak nekkinu sëy ak nan lañuy amalé aw sëy ci biir kër ak nekk ak njaboot gi yëpp ñu doxé sëñ Abibou ñu balaa ñuy sori ñu nuyu ko présenté ko di wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu sëñ Abibou ñu ngi lay ziar jërëjëf maa ngi lay ziar di nuyu ñuy seetaan Akasa BM TV télé ci poos nga doon boos macha allah maa ngi nuyu téléspectateurs yi ak auditeurs yi ak ñi ne ci studio bi di leen ziar di leen dokkal fii ci dëkku Cheikh Sidina Ali Seck ziar xalifa bi Alaaji Salaam Seck ak mboolem njabootu Cheikh Sidina Ali Seck ziar fi mu jógee muy Daaru Salaam ak Touba Salaam ak mboolem ñi ñuy seetaan di ñu dégg. waaw kay sëriñ Abibou ñoo ngi am mbégte bu baax ak kontaan ci teewaay bi nga xam ne teew nga fii ci studio Akasa TV BM nga nekk directeur rajo bu am maanaa fee ca Daaru Salaam muy Daaru Salaam FM tey jii nga ñëw ci ak Daaru Salaam Wanaar dikk fii ci seesu Akasa TV BM ñu warte amale émission bu am solo waaye du ñu fàtte ñu ngi tudd bu baax di nuyu sunu xalifa sëriñ Abdou Salam Seck ak képp koo xam ne yaa ngi aju Cheikh Sidina Ali Seck def fii ci Daaru Salaam Wanaar ak képp koo xam ne yaa ngi topp Akasa TV BM sëriñ bi tey ñu dugg ci waxtaan wi balaa may gën a guddi ndax booy xool waxtu bi dañoo xaw a tënk ñu bëggoon a waxtaane wàllu sëy sëriñ Abibou boo ñu doon tënkal aw sëy ak nan lañu defee aw sëy ci biir kër voilà sëy balaa am takk day am sëy balaa am takk dina am ndax li ma xëy na sàmm solo moom mu gën a xam ak ñiy déglu di seetaan ñaari woy dencante li ko njëkk mooy ku góor ki day xool ki xamante ni nii ku jigéen la ku mu bëgg ndaw si bëggu ko seeni waajur dëppoo ci ñoom ñaar dañ leen mayu ñu sëy dañuy wax can buñ defee yépp ak ya ca aajo farata ji dugg na doon na soxnaam bi mu doonee soxnaam nag jël na ko ci biir këram ñu ngi doog a dugg ci biir kër gi fas kee na ñoom ñaar ñu sëy sëy na ñaari woy dencante li ci njëkk mooy gannaaw bi ñu bëggantee ba pare bi ci njëkk ci biir sëy mooy ku góor ki xam kiñ ko may nawleem la gënul ko dafa am baay moo am yaay moo am yaay moo am yaay lenn leen wute tax mu ñëw jigéen dafa am lu ko manqué góor moo ko mën a matal tax ñuy boole diggante jigéen ak góor kon képp ku ñu may soxna loolu nga war a njëkk a xam beneen bi mooy da nga war a xam ne dañ la ko may yaa ko war a dëkkoo dëkkal ko woddu ko yiir ko ndaxte am na foo xam ne ci diina boo demee dañ lay wax lu bari ci sëy ne waru sax jigéen di ko def waaye comme nu jamono bindoo te buñ fekkoon góor di ko def dañ naan góor gi dafa ñàkk fayda góor gi dafa dof alors que góor a ko war a defal jigéen góor ma tag am na sax ñu ne góor a war a togg ak ya ca xaajo gi yépp waaye jamono ni mu ëlbatee ko moo tax jigéen di ko def kon tey day dem ci ku xamante ne mooy ku góor ki voilà day dem ci ku góor ki maanaam li ko gën a li ko njëkk a war ci soxnaam mooy da ko war a dëkkal dëkkoo ko woddu yow mi ko xamal ci wolof mooy mu jëndal ko yëre yu jot te baax bi ci njëkk mooy dëkkoo mu dëkk ci néeg bu baax boo ko amee te di ci lal bu baax boo ko amee di lekk ba suur nga koy jox comme ni ngay lekkee li ngay lekk di ci la war a lekk li ñuy wax dépasse boo ko amee war tam manqué boo ko amul nga dem wuti ko bii moo njëkk ci ku góor ki ku jigéen ki xam ne moom tam ci kër la jógee ci kër la ñëw dafa war a fas yéene sëy nag dafa yomb na yombul bi ci gën a jafe mooy ngay sëy ci këru famille jigéen ñi dama ni dénk loolu war nañ góorgóorlu këru famille moo gën a naqadee sëy ci kër goo xam ne yàgg sa góor a yàgg sa jëkkër kese fa parce que tey li ñuy njëkk a xool ci séet bi boo takkee dañ naan mbaa rafet na li ñuy njëkk a wax mbaa rafet na lañ njëkk parce que xamaguñ muy ñëw ba defee ñetti fan ñeenti fan ñu ne mbaa mën naay togg juróomi fan juróom benn fan ñu ne mbaa baax na léegi nag si nga commencé adapté wu bokk ci biir kër gi yaag sa goro yëre fa ne yaag say wujji peccor ko yaag say rakki jëkkër mbaa say maggi jëkkër sëy bi gën a métti mooy boobu mais Abibou damay gis bu njëkkoon waaw comme par rapport li nga waxee ne dañuy maye da ngay seeti da ngay indi teg
mais damaa gis bu njëkkoon mag ñi biñ la daan may soxna daanaka lu mel ni Samba Sala Seck danaan la demal si kër ni yaay diw nga xool mais par rapport léegi loolu jamono ji tey da ngay gis nit ci WhatsApp bi wala nga gis nit ci TikTok bi wala nga gis nit ci yenn affaire ngeen wax ba déggoo daanaka way juri ñoom dem rek matal léegi ndax loolu nga yaakaar ne jafe-jafe sëy yi may gis si biir kër yi sëy yi loolu ko indi ak seeti geeg sëy yi waaw loolu dafa am solo loolu bu njëkkoon moom la doon am jamonoy mag ña la Samba Sala mii saña jël doomam takkal ko soxna te doom du ko yëg xale léegi koo ko daf du ndom ndaw si wala day ba yàlla nag bu ndaw si xaw a ñaaw comme man du ko nopp te jamono day toll foo xam ne na mag ña daan doxee mooy ñoom dañoo déggaloon seeni waajur yi seen doom yi déggal leen kon su ma déggee déggalante boobu nekkatu fu ne xale boo ko def Samba mii fu ne ñimatut ko def doom man noonu loolu moo tax sëy yi léegi yomba tas parce que yaa ngi koy gis chaque jour ñu takkal xale bu góor koo xam ne xanaa xamoo jigéen bu la nobul moo gën góor bu nobul jigéen maanaam jigéen bu la nobul waaw moo gën ngay sëy ak moom nobul jigéen waaye jigéen bu la nobul nob keneen nag nga koy gis muy communiquer keneen waaw xam nga foofu yegguñ fa xam nga maanaam fi ma lay wax nii laa la ne maanaam ñu may la xale bu jigéen mu des lay nob ngay sëy ak moom moo gën a yomb ñu may xale bu jigéen boo xam ne jëkkëram nobu ko waaw maanaam coono yi ko góor ki di dund du diis noonu yéen diis yi mais coono bi ko jigéen ki du dund mooy gën a métti ndax loo defal sa jëkkër du ko gis sañ ngay togg añ ba pare nga taaj añ bi mu dem feneen añ lan moo gën a métti lool métti na soxna si lan moo gën a métti lool nga defee reer nga ne ni jaay kaay mu ne suur naa dem sa may nga ba ne daaru mën naa dem reer lan moo gën a métti lool trop nga ne kii ne mu fóotal la sa yére mu bañ dem jox ko keneen beneen jigéen nga koy gis mënoo ci dara lan moo gën a métti lool bi ci gën a garaw guddi jot mu xañ la boppam te jigéen na loolu moo tax a jóge sa kër bàyyi ñëw na dëgg yàlla ba noppi nga wax du la faale attana lay dóor sax ci loolu lan moo gën a métti moo tax góor gu la nobut moo gën a bon que jigéen ju nobul góor foofu dafa métti na parce que doo def lu mu gis loo def du ko gis du ko gis parce que kanemu la góor gi nag moom bu nobut ko jigéen gi waaw non foofu lañ toll jigéen bi bu nobut ko jigéen bi nag moom bu nobut ko góor waaw foofu mat laa mën na am ndax li jig góor jigul jigéen amaana ku jigéen ki tey loolu bu ko dalee moom du mën a génn yow ku góor gën a bu la sa jabar meree nga muñ mënoo ko mën nga dem sa bundu kër tekke ataay boo doyoo tuxkat nga tux wala nga dem say xarit yaakaar ne lii bi dana mais ku jigéen ko du mën a génn kër gi yaakaaroon ne loolu mooy indi am jëkkër am far ndax du mën a génn kër gi waaye dina wuti feneen dundalee boppam xam nga am jëkkër am far mooy am jabar am gel tamit rek waaye man ngaa taxaw benn la rek góor ñi gis naa ne bi ngeen taxaw ne am na jabar bu ngeen amee gel da ngeen koy layee dama ko bëgg a takk ñaareel mooy li ma la wax moo tax dañ koy layee góor ñi dañ koy layee waaw góor ñi dañ koy layee te jigéen bi mënta layee loolu moo tax maanaam ndax du indi am jëkkër am far waaw xam nga mën na ko indi li ko waral mooy ñàkk lay nopp waaye mën na lay nopp ci boo amee li tax ñuy nopp góor ñaar la jigéen di nobee góor mooy mu gis la nga yor sa aawo bi yor bu jekkata baax kenn ñëwul ko ca dëkk ba jigéen bu bëgg a sëy dana la ndom ngir nga taf ko ñaareel beneen de mooy mu gis nga am alal te nangu koy jox sa njaboot doo ko mayee ci àll bi jigéen boobu dana sëyal góor boobu ñetteel ba mooy jigéen bu xam ne xaalis rek lay xool ci yow am nga alal ju du jeex dana la bëgg waaye boo amul ko manoo yor sa jabar ak leneen ak leneen mais damay jigéen boo mën a wax damay gis comme li nga fi wax léegi nee nga góor bu la nobul boo ko tegalee lekk mu dem may ko ba mais jigéen bi nga xamante ni moom it bu la nobul may ma ndox moo la demal tànqal sa bopp defal ma lii moo la demal wutal sa bopp di loolu est-ce que dina neex si ko góor gi nga tëdd ci néeg bi mu wuy téléphone wala nga toog téléphone am sonné mu décroché sa job waaw moom laa la moo tax may leen xam nga ku jigéen ki moom bu ko mënta muñ mënta génn ndee mbaa mu génn ëtt bi rarement nga koy gis mais yow góor gi loolu boo ko mënta muñ te mënoo fase ndaw sa parce que da nga koy bëgg am na ñoo xam ne moo tax gaaw wax góor fasel sa jabar kenn waru ko wax parce que xamoo fan la mbëggeelam toll si ndaw si saa rek sàmba génne bu ma xuloo sama jabar af yi mbay wacc ko da nga ñàkk fayda jigéen tawul ci réew mi xamoo fan la ma ndaw si toll man di ko gis ba bëgg ko takku ko man maa xam fan la ma toll lu ma def lu métti danaa ne xaaral ma muñ ba xam dina ma déggalam déet mu doon ta saytaane génn nga mën a def boo mën de supporter li muy wuy téléphone sa kanam mënoo supporter ñàkka ndox bi wala bu la ndox moom garaaw bu la mooy ndox nga dem naan
ndoxam sangu bu la ko mënta duyal nga dem duyal sa bopp bu la mënta fóotal bu dee sa yaay mu ngi ko fóotal la wala nga dem fóotal sa bopp waa léegi bu xoolee xam ne yow mii loolu coono la waaw ñu coono la kay ñu coono la parce que yow yaa takk ku la nabut yaa takk ku la nabut kon léegi kon foog nga supporté ko man d'accord naa kon ci li gune yi tey di def waaw waxaale ak kañuy nekkal ci téléphone moo xam ci toog ba jàppante ba ñëw waaw nga maye leen ñooñu sooy seetlu ñoo gën a mën a sëy kiñ ne Samba Sala demal takk kër waaw non loolu bu njëkkoon la Samba Sala lii daa dama ne léegi sañu dox doomam takkal naa la diw sañ na ko wax na demal xoole sa doomu himpaañ diw wala sa doomu bàjjen diw sañ na ko wax ku góor ki bu demee xool gis ndaw si nopp ko ndaw si nopp ko buñ takkantee duñ wax leneen ndax bëggante nañ dafa am benn point boo xam ne dama ko laal léegi waaw mooy góor ñi bu ñuy mbaraan di la wax ne damaa bëgg a takk ñaareel boo leen jàppee waaw boo leen jàppagul ñu ngi mottalee réponse bi ci buntu kër yi waaw di mottali ci grande gune góor yi ataaya buñ teg ñoo koy naanu ndoog ñoom ndek bëgg a mottali seen i vocal wan ko ne ko tëddi leen buñ tëddee bu ma wooti bu ma mes dama rappel bu ma vocal waaw loolu de li ma ciy wax mooy bari na waaye bokk na ci respecté sa jabar tamit nag loolu moom ku koy def am na ñoo xam ne ragaluñ dañoo respecté seen jabar parce que du yoon ngay wax ak beneen jigéen sa jabar tëdd ngay déglu vocal wala nga koy wax naan bébé namm naa laaj mais nga def ci kanam loolu ñeme la wala si kanamam même boo xamee fit du teggin donc ji nga yow da nga ko war a jox cër comme ni mu la joxee cër lu xam ne neexul waroo ko def kenn rawatina sëy ñaari weer dencante ku si nekk lu mu def sa morom da koy métti kon yow ku góor ki comme bu sa ndaw si bu sa jabar di wuy téléphone ci kaw lal bi du la neex waroo wuy téléphone ci kaw lal bi atta muy biir nee fu man doon mu lay dégg waroo déglu vocal foofu tey ñaar yi dana da am ci téléphone waaw nga toog ci ñi nga xamante ni tey góor da nga di gis ku góor ku toog janoog jàkkaarloog jabaram nii ci toog festi festi waaw mais waxu tak mi ngi téye téléphone am nga jàpp ne day bindante li tey SMS lay bindante sa moromu jigéen waaw mais loolu day am mais loolu yëpp ñàkk a respecté sa jabar man nga def lu ne waaye nëbb gi mën na doon ragal waaye mën na doon tamit suturaal sa bopp mais tamit jox sa jabar teggi te sa yi léegi dañ naan waaw takk jigéenu town moo gën a jonge takk jigéenu Saloum ndax li tax mooy jigéenu town timis takkusaan ak yëpp muy sa préparation wu borom këram di jonj ay tànkam di ko lalal fu nooy mu tëdd te yooyu dañ doon wax naan amul Saloum yooyu da ngay gis ku ne takkee town bi jabar ñoo gën a mën a toppatoo ñoo gën a mën a def lii nga dégg mag ñi la boo takkee jabar town maanaam doo ko yor ndax taxawaay bi nga xam ne jigéenu town mu ngi koy taxawee waaye dañuy jàpp ne yow da ngay sëy kalaat Samba Sala gi bu seen doom takkoon ñu ne bu ko yàggee mu sëy fekki ko maanaam ci comportement boobu noonu ci dañoo des a defar suñu comportement ci sëyin wala town daf ñoo gën a defar comportement ci sëyin loolu wax la rek loolu bu njëkkoon la su ne gune yëpp gune yow dem nañ taaw te dem taaw te taxut a mën a sëy dañ la koy yaree yar bi sëy am na ñu jógee taaw ñëw xamuñ ni ñuy nekk seen borom kër mais parce que jàngaluñ leen ko gis naa jigéenu town bu jógee town ba ñëw Saloum mën a sëy lool di dem tool normal waaw loolu day am te ñoom it say ni mbokk dañuy wax ne buñ dikkee fi dañ koo yar ji nga boo juree doom moo xam bu góor ak bu jigéen da nga koy jàngal liggéey waaye doo ko ba ci saal bi rek mu toog di seetaan télé TikTok xoos ay tànkam bu baal xamee mu dem lu xew mu dem doo ko jàngal liggéey loolu bi ci njëkk mooy da nga ko war a jàngal liggéey bi ci njëkk mooy toog jigéen dafa war a man balaa muy sëy toog dafa war a man fóot balaa muy sëy dafa war a doon jigéen bu set balaa muy sëy dafa war a doon jigéen bu màndu balaa muy sëy dafa war a doon jigéen bu gàtt tànk balaa muy sëy dafa doon jigéen bu oyof balaa muy sëy dafa doon jigéen boo xam dafa war a doylu balaa muy sëy jigéen boo xam ne bëtam du rëy mooy doylu ba léegi loolu jigéen dañ ko koy yaree léegi nag yooyu bu dee newut ci moom amul ku jógee Dakar rek ku ne Saloum ñëpp ci yem tey yombut tey yombul de ay Dakar laa ne damay jóge maa dàqa yoon déedéet loolu wax la rek mais loolu comportement wu léegi ci sëy yi bëri na yoo xam ne ñi ngi yëngatu ci téléphone waaw bëri na yoo xam ne yëpp ci bëri ci téléphone la ñuy yëngoo waaw muy tey damay nekk di wuy téléphone donte doo xam ko mu wuy téléphone nga fiir ci loolu ba jàppal ma ci en ndax jotu fi mu toll ni maanaam ñun ñëpp bu ñuy wuy téléphone bu kenn job bu kenn bougé ñu waxtaane noonu mais koo ko ci def ñaari yoon coow jib waaw foofu danaa fañ sawar xam nga ak beneen bi tam tëj WhatsApp yaa damay gis ni ñuy tëj seen WhatsApp yi léegi téléphone moom boo ci deful dara sax bul ko tëj ndax day indi firaange voilà xam nga loolu mooy confiance ci diggante nit ak nit waaye kii woote yu itam xamoo lan lay wax mooy waral saa rek Samba Sala gi boo leen wooyu ñu génn booy waral boo woy ko jigéen mu génn parce que am na ñoo xam ne sañ nañ lay jàkkaar la yow woo la te xamuñ kan nga nekk
ñu wax baat bu ñaaw bu ko sa jëkkër déggee dootul la woon bu dee ko jigéen kee la ko wax dootul ku góor ki moom jabaram dootu ko woon yooyu mooy waral affaire téléphone sëy yu bëri dina ko yàq comme xamoo ki woote lan la war a xam nga yow mën a ko éviter li nga man comme xam nga ne am na heure yoo xam dañ lay woo sañ ngay def sa téléphone mode avion boo bañ ta tooñ mbaa nga tëj ko beneen bi tamit man li ma comparé cité ko ci wàllu nga xam ne mooy série yi ñuy seetaan waaw ndax série yi bu njëkkoon yu bëri da am fii ñu koy envoyé wante di ko seetaan di ko dund di ko doxee amul woon fii muy benn xeetu noonoo gi xeetu sama bopp lii man kese la sama bopp du ma gënal bañ naa la yooyu amutoon fii ñoo daan bokku ndaal ñu naanee bokku cin li ñu toggee bokku bool bu ñuy yekk léegi dem na ba xam ne booy xool ci yenn xeeti théâtre yi mel na ni ñoom ñoo comparé loolu ci kër yi jàngatu série yi jàngale la wala jaxase la liggéeyante bi ci série yi boo koy xool léegi muy bëgg dugg ci kër yi waaw loolu moom yàgg na loolu balaa série di ñëw amoon na jaxasante moom ak noonoo ak bañante xeebante yaakaar ne loolu yàlla moo ko dafa augmenté wuñ lépp ci bëri ndax am na série yoo xam ne tey ki ñuy wooyee imam wala ku ñuy wooyee sëriñ bi yenn xeet yéeme rek lay def ci biir série bi te kooku moo waroon nekk xoo xam ne moo waroon a jàngale loo xam ne boo ko xoolee nga ne est-ce que waaw xam nga comme ñoom ñoo xool ni ñuy doxalee seen série yi yow mi seetaan yaay xool li lay changé mais loolu dafa nekk ci kër yi laa wax léegi waaw d'accord moom laa lay expliqué nii xam nga dafa saari théâtre yoo xam ne bu njëkkoon mu ngi doon am temps RTS mais format bi ñu ko doon defee format bi ñu koy defee léegi bokkul bu njëkkoon doo gis ñu sol yére bu jotul dañ daan sol yére yu jot léegi nag yére yi ñu sol jotul boobu mu ci gën a garaaw ci série yi ngay wax d'accord parce que xale jigéen dañ koy roy xale góor yi dañ koy roy ba dañoo bëgg bu ñu amee jabar muy soloo noonu waaye loolu du sole ni ku yiiw bu njëkkoon boo ñëwee Saalum pour nga gis fi ku sol tuwéy waaw problème la mais xamuñ koon booba léegi nag moom tuwéy moom daa mel nii waaw non jamono moo changé boo ko waxee ñu ne jamonoom nangal waaye jamono moo changé gim changé moo waral loolu am li tax loolu am mooy jamono dafa tolloon foo xam ne Samba Sall mi nga xam ne li may wax ñorom digg léegi gune yu bari woddatuñ ko yéen téere xam ngeen ko waaw téere yàgg laa wax de yor machine hôpital simple day am ñaari buum waaw da nga koy takk fii si ginnaaw loolu xale jigéen bëri woddatuñ ko moom te yéen téere sax léegi dafa tuleen ko waaw léegi de sipp ak pantagee ca aju ngeen yi def xorob tob ak bu njëkk doo doon gis jigéen ñi sol sipp bu toll fii day ku ko sol xanaa sa biir néeg bi kër nga léegi nag dañ koy sol di génn léegi la ca kaw la ñuy roy série yi ngi wax tamit indi na ko teg ci tim au yëg xorob tob mooy li ma la jàpp nañ ne ku ko defu rek kenn du la nopp bu njëkkoon da nga am loo xam ne nii phénomène la woon boo xam ne boo ko gisee rek yow góor gi da nga koy sant di ko yëg waaw mais léegi fa mel ni gis dafa tees bëdi ba mu ngi noonu da ngay gis jigéen di ko comparé comme góor léegi li jafe woon moo yomb moo tax sëy léegi di yomb a tas léegi ñaar te li waral tas yi tas gu bëri gi li ko waral si ñaari way dencante yi mooy dafa am ku góor ki li mooy tàmm buñ ko mayee ko jigéen gisu ko ci loolu mën na ko fase na dem xooli keneen koo xam ne maanaam mën na gise moom loolu na góor gu koy def da nga tànn ba tànn carax ndax bu dee yow ni nga jógee yow ko góor ki ni nga mel nga bu ko jigéen ke mel te yàlla bindul yemalewut ñi nga baaraam yi juróomi baaraam la mais bii dafa guddi bii mais tamit des fois góor ñi dañoo yéeme de waaw bari na góor ñoo xamante ni ñu yoree seeni jabar yow mi da nga naan saay day fonto yor gone gu rafet gu jekk set civilisé nangu sawar mais yow sawaroo nangu bëri fit na moom laa lay wax nii loolu ragal responsabilité la jabar damal ne buñ la ko mayee yaa ko war a yor léegi nag Saalum fii laa sañ a wax fi ma xam mooy fi nga dëkk fi ma dëkk ku waxati wax góor ñi nañ góor lu yor jigéen ñi góor ñi nañ góor lu yor jigéen noo mën a jàppale sa jabar ba du ñaani jàppale ko jigéen ñi dañuy bay ba ne wàcc duñu nof la ña ngay kisi ba yàlla ji tawaat mais nag ña ngay gor mat wàññeeku na ci gune góor yi tey de waaw non wàññeeku na waaye charge gaz yi nangu ne jand waaw ba léegi mu ngi am ñu ngi yónnee wéef waaw mais ñu bëri ba léegi li la war defuñ ko dañoo rek responsabilité jabar laa wax yaa ko war a dëkkal ko dëgg la dépasse bi su matut na nga koy nangoo joxe ndaw si xam ne lii nga xam mu jàppale la waaye xamoo dépasse bu mat nangoo koy joxe dem di ko jox keneen wala nga am dépasse bu mat te doo ko joxe loolu baaxul xàq la wala nga yor réew mi dellu ginnaaw mi yëpp loolu moo ko war a xàq wala nga yor sa dépense war ko jox soxna ci xaaj ko li si def nga dugalalee ko li ma la waxoon lii wala connexion waaw loolu la ñuy wax léegi kooku moom
kooku moom maanaam li ngay wax ak moom mu laaj la tey benn 100 000 francs nga jox ko moo gën a yomb nga dugal 10 000 francs ci biir kër gi. waaye bu dee bëgg nga ko takk de loolu la ñuy wax labat. comme du ko bëgg a takk da nga ko neexal. ëpput nga yaakaar waaw non xam nga ku góor ga moo xool moom li ko ndaw si jaxal bu dee fas ne na ko takk de bu ko defee loolu du yàq comme moom moo am xolam. xam ko waaye nag balaa mu koy def tamit na bàyyi këram loo xam ne këram mën nañ ko. waaw léegi boo jëyee ab 100 000 jox ko sa coro. ñu ko loolu. mu ñëw ci kër gi gis na dépense 5 000 la ñu lekk. te yow chaque jour everyday yow 100 000 nga ko daan jox ba 50 000. waaw léegi ndax comme bu ñëwee dina toog. ah waaw bu bëgg sëy dana toog bu bëgg sëy dem ñibbi. waaye bu gisee nag li nga ko doon jox ay li nga koy wax léegi wax yi daa mel daa waroo kon bu waa moom est-ce que mooy sëy yi ngay dégg da nga ma fenn ndax waxoo ma woon lii. wax jooju duñ ko mos a leeral bu ko paa bi ñëwoon di ko laaj sax danaan waxul ma woon lii. non xam nga mënta continuer xam nga ki ñuy labat ak sëy seen a bokkul. gars yi sax nee na loolu neexal lañ koy wax xam nga tey soo bi may teg noonu waa ji nee na buñ la takkalee jabar bees danga koy wane ci mbeddi daaru wanaar yi ku wér dajeg na ko kii la takk. waaw soxna saa ngi nii xam nga yaa ngi koy présenté si àll ak ñoom sax ba mais bu xasee sëy si doo ko présenté si kenn su génnee dem si bitig bii ñëw jël si wéef 5 minutes yaa ngi koy woo lan ngay def si mbedd bi. day dem nga naan jabar kii mooy jabar kan. comprendre xam nga labat bokkul ak ki sëy si maanaam damay neexal léegi tey mu ngi mel ne ngay maanaam nga bëggoon a jàpp till wala leneen wala loo mënta jàpp dana am loo ko tegal ba mu ñëw di ci lekk nga door ko mën a jàpp loolu la ñuy wax naxante wala dégloo ki nga bëgg ba tax mu nangu li nga bëgg. man dama ne sëy yi di yàqu di jaxasoo. di ñëw di déggu di génn. ca labat bala yàqu. waaw ndax tey yow góor gi soo bëggee ab coro. di yëkkati ay 100 000 50 000 yitteem lu ne nga dugg ci te wan ko na ko yaa ngi ci leneen. mu ñëw gisul loolu ci yow. kooku loolu jaxase na lu bëree bëri bu boobaa ci xelam. waaw non loolu si góor gu koy def moom la xam moom la concerné mais da nga war a ndaw si da nga ko war a wax dëgg. dëgg ji mooy li ma néegu ñax bu dee néegu ñax laa yor. may la néegu ñax laa yor. su ma yoree pantere ma ne ni pantere bu dee man ak sama aaw bee bokk nekk ma wax la ko bañ lay fen boo ñëwee la nga fa fekk nga xam ne lii nga fa fekk. xanaa xam nga mën nga ko nax sax na ko awma dara ba mu ñëw gis leneen si la lay gën a gëm mais boo ko fenee loo xam ne yoroo ko dootul la gëmati. ndax am na ñoo xam ne la bëgg a labat jaral na leen luye moto abbu oto. waaw loolu yëpp day am. soli vert. am na ñoo xam ne ñàngal ci garam bu buñ luye ci téer bi. am na ñoo xam ne boo ko dafa duñ la bëgg nag bu dee bëgg nga daw si moom noo mën a def ba jot. mais kooku moom xam naa ne kooku moom bu dikkee sëy si gisutul loolu yëpp ci yow. te daan ko dégg ci yow. léegi bu dikkee nag ngeen bëgg a dëkk ci loolu. mooy indi nag waxoo ma woon lii bu paa bi ñëwee na ko yow lii seen problème nanga mu ne ko waxul ma woon lii ndax nanga ma nanga naa mais du mos a yeggali lépp. waaw non waxul ma woon lii waxoo ma lii bu dee bëgg ngay sëy moom nit yàgg na ko fay def ni ndaw saa ngay sëy nit yàgg na wax nit loo xam jigéen loo xam ne. man daal sikk naa góor ñi foofu. waaw non loolu bëgg la rek xam nga tey bëgg mu ngi mel ne tey politique rek la ngay wax naan tey bu ma gañee dinaa def lii mu ngi mel ne jigéen am na ñoo xam ne wax mooy tax nga takk leen jigéen ñi am na ñoo xam ne jëf mooy tax nga takk leen jëf mooy ca wàllu xaalis am na ñoo xam ne ci maanaam solu ci lañ lay bëggee loo leen joxut garaawul mais ñoom na nga solu ñu leen xool di bëgg ñett yii mën na la wax wax ju neex mën na la joxe xaalis mën na la sanc ñett yi nag bu la rawee ñu bëgg la te yàlla tax kooku dana la sëy ñett yi bu la rawee moom jigéen góor ñi doy nañ waar waaye am na jigéen tamit jigéen ñu doy waar. waaw jigéen ñi moom surtout jigéen ñi. waaw mais lépp ci góor ñi lay dellu si waat na tamit. waaw jigéen ñi moom lu ñu mën a def lu nekk rek. waaw góor leen ko defal. waaw mu ngi parce que ñaari moom laa lay fàttaliwaat maanaam ci fiiraange gi nga wax ci wàllu téléphone. du gaaw a jeex ci réew mi ndax kii tey mën na defar mais mën na yàq. man damay dégg tamit benn affaire ñu naan jigéen matut. waaw xelam daa sëgg na weenam tëggee. waaw. man ma jàpp ne maanaam tey bëri na yoo xam ne ni nga bëgg koo def ak jigéen fekk mu bërëb sàngam ngeen waxtaan ci loolu ba dégg te mu ànd ak xelam kon fan mooy xelam matut waaw noonu soo déggee xelam mu matut mooy manque bi li ko manque yow yaa koy mottali mooy ñaari way dencante jigéen ak góor foog ñu boole leen xam nga mënta ne kër bàyyam rek toog déedéet parce que li tax ñuy wax néegu sëy kon du ci dugg parce que magam ju góor mënu ko takk waaw bàyyam mënu ko takk loolu moo tax ñu mayee ko moo tax ñii la jigéen matul moo tax ñu mayee ko mu dem sëyi mais du càggante dafa manqué xel am na jigéen ñoom ñi nga sëyee góor ñëpp góor xel
loolu waxi olof la rek mais am na góor ñoo xam dañuy bëgg a dugg ci lenn seen jabar yu baax la ñu am ñoo naan nijaay Samba Sall te nga defee leen nii bul defee nii te nga defee nii même sax mën na leen takkal wujji Samba mii ni di gëddu wujji guddeeg bëccëg aaw bay ñëw Samba bu ko dëkkee sa nawle la yërëm ko bañ la ko xaw dara léegi nangam Samba bu tëddee dana xalaat ne li ko xaawam bi wax dëgg la dana gën a téew a ndaw si jabar ju baax yomb la ku comme téye ko boo ko joxee saako ca mën na dama moom ñaari weer te nit ñi dañ lekk ba suur xam naa fi boo ko joxee dépasse mën na ko yokku te du ko jëlee feneen fu dul lim denc moom ko boppam dana fóot sa yére xaay bu mu ci gis delloo la ko waaw dana la jiitu sa toole bu dee neexoo fi dana nandal fas yi dana nandal mbaam mi dana nandal xar yi toppatoo la sa gana topp non mu ngi am ba léegi non mu ngi am xam nga moo tax mu ngi am jigéen bu bëgg see xam ne yow yi xanaa xamoo jigéen mooy borom kër góor du borom kër de jigéen mu dañuy dégg ñu naan nga ñëw na ana borom kër jigéen ay borom kër jigéen mooy borom kër xam la moo tax mu doon borom kër yow toujours yaa ngi dem duuma maabo yaa ngi tukki saa lem fi ñett fan jigéen bi moo fay des moo yor xari moo yar doomi moo yar xale yi moo yor lépp ci kër gi yow daal jóge lu ma boo ñëw añ kese nga fay def léegi kan mooy borom kër gi alors li nga doon góor doo nga tax ñoo la borom kër gi heure bi mel ni mi ngi commencé xaccante te bëgg naa ñu dugg si borom ñaari jabar yi ndax da ngay dégg ñu ne diw am na ñaari jabar mais dafa jeng kii ne diw jengul ma bëggoon a xam wàllu jeng boobu ñuy wax ci diw am na ñaari jabar dafa jeng ci góor gi mooy jeng wala ku jigéen gi mooy jeng waaw xam nga jeng yaa ngi duggaat si beneen point bu am solo jeng moom kenn waru ko def bu la si nar a fekk nag ne yow mii da ngay jeng nga yem ci benn jabar moom xanaa xamul jeng moom doo jeng ci sare ci doo jeng te ay ayloo ñaari jabar nag yomb bu la yàlla nattoo nga gën a nopp aaw ba balaa ngay takki ñaareel demal wuti koo xam ne boo ko nobbu ne aaw ba tamit dana jege jeng yu bëri loolu moo koy waral mooy la aaw ba man wala la ñaareel ba man aaw ba manut wala la aaw ba man ñaareel bi manut moo tax jeng bi di am wala aaw bay mage ki ngi di gën a ndaw gën a doon xale mooy waral jeng di am maay dégg sama ustaas bi mu ne waaw di nga gis koo xam ne day yor ñetti jabar ci këram waaw te moom jub kocc waaw mais xëy commencé am nu mu demee waaw man nag bi ma ko dégloo ba dégg comparé wax ji ak ni mu wax raisonnable na daf na jigéen mooy jeng góor du jeng lan moo tax mu wax loolu ok mu ne jigéen li tax mu jigéen bi muy jàng yow nga yor ñetti jabar waaw di liggéey ci magasin bi du wàcc nga takk koo xam ne dafa bëri fitna nga takk koo xam ne dafa yaru nga takk koo xam ne dafa bëgg xaalis tegul ci bëtam bi lu li nga yor ki bëri fitna ki moom chaque jour mu naan diw li ma def bu ma ko defati dinaa nangam diw la ma def lijjanti diw yaa ngi ci néeg bi de war a nelaw liggéeyu wàcc war a récupérer du la may batma du la defal sa lekk du la defal sa naan mu normal yo wax soo na ko may ma ndox mu ne diw dama may ko ndox doomam ba gën a mag bu tëdd jotee mu wax doom bi lal bi lal boo soxlaa naan ak loo soxla lekk gi yëpp boo wàccee yëpp sa doom bu mag ndaw bi kon mu mel ni mooy sëy léegi nag bu guddi jotee bi ngeen tëddee nga war a jàpp aafiya mu commencé laa kalaamee kër gi léegi kooku fitna bi ngay am ci néegam ak ki nga xam ne ni boo wàcc see ayee ci moom balaa ngaa ñëw root na ndox mi nga war a naan seral ko mi nga war a sango seral ko service bi nga war a rek teg na ko fi nga war a teg boo ñëwee mu jël sa saak tegal la balaa ngaa reer mu lal benn mbalaan bu weex ci kaw lal bi jox la nga lekk bu suur bu guddi gu jotee mu def ak yow ni nga ko bëgg a defee daa la ndox nga tëdd dallu ba sa yaram féex nga xëy teel a yeewu julli am yaram bu féex boo demee magasin da ngay kaf di ree rek boo ko tax ki nga xam ne bu demee magasin du mën a nelaw du am jàmm te client yi di ko wër muy bëgg nelaw léegi kooku noonu jengut jigéen baa jeng parce que fee amul fa jàmm fii la amee jàmm nga jàpp nag fii mu amee jàmm moom jàmm rek la fay fodderee rek fële mënu faa fodde léegi loolu jeng la wala jeng loolu ci jigéen bi la wala ci góor gi loolu jeng la parce que mënuñu wax ne jigéen jeng bu góor gi bu dee loolu rek si nga sukkandiku ba tax li war ci ndaw si defoo ko jeng déedéet non dégg naa li nga wax de dama ne maanaam ci biir nekkin bi dégg naa li nga wax kee moo ko may batmaa bi lu mu bëgg lu ne lu mu war a def doomam sax la koy def dégg naa li nga wax de waaye jéng mooy ci góor ak jigéen jéng mooy nga indi sarité jox ko aawa ba ñaareel bi amul ci premier jéng beneen bi mooy boo mayee aawa bi ci misaal ñaari junne may ñaareel bi junne jéng la beneen bi mooy aawa bi bu ayee
nga dem jox ko ayam bu dee ñëwul sa néeg nga dem jox ko ayam bu ñaareel bi ayee doo ko jox ayam jeng la fitna bu mu la mënta teg si kaw suuf li la war def comme yow yaa ko takk te ba nga koy takk xam nga ci jukko jooj wala bu dee mën na si peut jukko ji nga fase ko mais am na ñoo xam ne dañu nëbb seen jikko baa ci wane ko waaw noonu déggoo li ma la wax de bu xagsee wane ko ngay dund lool fase ko boo bañ a jeng bu amee waajur boo xam ne danaan la diw bul ko fi mas a bàyyi waaw moom laa la expliqué nii ne la sëy takk dagana takkali ko dagan comme yow finde yi mu lay teg gënalu lay ba nga nar a jeng boo ko mën a fase ko dem takki keneen wala nga dem takki keneen muy ñetti koo takkee keneen muy ñetti moom la mu doon def kooku nag kooku fu bëri fitna kooku mën na xam jàmm ci kër gi jël sa waajur di ko toggal di ko defal lu baax bu ko yónnee mu yàkkam di kaf ak moom di ree di defal lépp sa waajur li mu war a am te yow dafa loo xam ne nii war nga ko féexee ba tax na tey boo doon dama koy fase sa waajur na boo ko fase ma ànd ak moom loolu moom amul loolu amul dana da am ñoo xam ne da toog seen xam nga lan moo tax normal te am fitna seen néegi ak seen borom waaw non loolu biti bi garaawul mais biir bi non loolu ustaas bi day wax rek amul biir bi non ustaas moom na xam sëyam mais bu mu xam sëy jàmbur ustaas wax déedéet nag waa bi mbay mu ne na nga xam sa sëy waaye bu xam sëy jàmbur nit jigéen man te bëgg sa yaay di ko rootal di ko defal lépp yow doom ji bëggul la nit man nit kay xanaa kay lii maanaam li raisonnable do yoon mais xanaa da ngay bëgg jëkkër doo ko bëgg ko mais bañ bi du foofu de bañ bi mooy maanaam coori du bañ de maanaam bëri fitna la boo xam ne day kalaame ak ci mu nekkal tout le temps ne moom may def nangam bu ma defetee nangam dinaa ko def nangam waaw mais loolu war na tax nga jéng kalaame boobu moom nga mëntu su ndax loolu tey boo bëgg nelaw saa boo bëgg nelaw mu fëng li ma laa waxu la ci waaye xam nga farata laa non loolu rarement loolu yooyu gars yi ñooy wax rek mais yow sax mën ko dindi yow mi doon jëkkër yooyu yëpp dem ci kër nettali moom ñëpp a koy def nettali ñëpp a koy def boo xaatee sa loxo ci jigéen yu bëri fitna boo xaatee sa loxo bëgg a dóor pour problème nga am non dóor moom non dóor moom dernier sens la mën nga waxtaan jigéen dañ koy naxtaan comme xale mais góor dana ba daa tàng mais loolu rek bu mu tax góor ki jeng yonent yu bay ñu gënoon fuuf waaye jàngale mooy bi mu demee ba feebar soxna yi dañoo waxtaan te moom bëggut a jeng wala bëggut a féete keneen ñu ne yonent bi joxul ma sama ay te boobu mënatu dara soxna yee waxtaan ñu xool ne soxna Aysa mooy soxna si gën a ndaw moo ñu ko dàqa yor nañ ko bàyyee ay yëpp mu yor mais ci yoon même buy raam di dem di joxe keneen ay dafa waroon di raam di dem jox keneen maanaam ci misaal waaye yërëm gi ko soxna yërëm ak feebar bi mu feebar ñu ne ko soxna Ndey Aysa comme yaa ñu gën a féete xale yaa ñu ko dàqa yor bàyyee nañ la ko jox nañ la ay yëpp mu ne fa fukki fan ak benn doo ko làpp léegi nag lan moo tax nit ñi mën a roy ci loolu waaw xam nga nag nit ñi dañ ci roy léegi nag góor warta jeng mooy li ma la wax jigéen moom jigéen fi ñu toll jamono jigéen du jeng góor mooy jeng jigéen du jeng de góor mooy jeng jigéen sàcc ay lay def waaye du jeng de sàcc ay moom moo ci baax sàcc ay te loolu góor gi mooy tax mu koy def góor gi moo ko nangu tey jigéen bu aayewul su ma déggee dafa mel ni lépp yow góor ñi leen góor ñi leen parce que góor gee ko nangu bu dee yow ndaw si bu ñëwee te aayewul ñëw dugg seen néeg tëdd nga wàcc ko mu tëdd muy foo yow nga ci muy foo ba ngeen ànd jeng bekk yow ay jeng aayewul na yem néegam toog ki aaye ñëw aaye góor ñee jeng aaye waaw non moom laa la wax rek góor ñi si boppam jeng góor a koy def jigéen du jeng ginnaaw loolu gaa yi ñooy wax rek bàcc sa misaam moom nee na du aaye waaw xaaye la waaw yaa xaaye neen la bis bii waaw moom waroo ñëw ci néeg lu am solo la wax de waroo itam bokk ak sa borom kër lii ak lii ak lii lépp ci góor ñi la ka tànga ndox ma sax bu waa yeneen yëpp xaaye neen la lépp déggoo li ma la journée bi daa xaaye neen lépp waaye góor ñu mel ni caméraman bi taxaw nii jàngaluñ leen sëy ñàkk a jàngal sëy bi mooy aye gi kii wax dafa am ku ma mos a laaj benn laaj ñëw ba ca rajo mu toog mu ne ma man de dama la bëgg a laaj benn laaj ma ne ko mooy lan mu ne ma man fi ma aayee xam fa war a ndekkee séet ba moo ñëw fi mu fekk ko fi mu toog mu jëndal ko mburu ak café jox ko muy ndekk mu ñëw laaj ma lan moo ci sa xalaat ma ne ko séet ba tooñ na yow tooñ nga ndax waruloo jox ndekk mu ne ma xëy na dafa jàpp ne aawa bi amul xaalis ma ne ko même bu aawa bi amul xaalis sañu lay fekk si néeg bi nga ay da la jox lekk du yoon de la mu sañ mooy oo aawa bi ci pet na ko sama nijaay de bu dee amoo loo ko jëlee la ndekkee ab téeméeri nga am 1000 francs te bu ko te bu koy def na ko def ngir yàlla te bu mu ko wax mu doon yoon loolu mooy gën a mais sañ te dem jëndi mburu ak ñebbe indi ko heure buñ xuloo man na ko ne yow sama nijaay ba mu aaye ci yow ke rek
jëndaloo ko ndekki amoo loo ko jëndee maa ko jënd baaxul loolu day yokk coow ko góor ñi mooy day yokk coow boo fàttee mbuba maanaam boo aayee ba aayee gi jax nga dem si beneen néeg bi sa mbub bii boo ko fàttee yoon mayoon la wala lislaam mayoon la nga jël sa tànk di duggaat si néeg ndaw si waaye boo ko yónnee sa doom na mën nga see jënd boo ko yónnee sa doom man nga taxaw tamit fële mu jëlee la ko wala mu yor la ko waaye sañoo jàppante moom loxo nii déedéet waa déet dafa ndànk xeetu jonge nag am na ci bi jël la yër jox la yëre bi pare jàppale moom laa la wax boo daf doon ñu xàcc la dugalaal la warut loolu mooy li jeng sàcc ay boo déggee ñu koy wax loolu moo koy waral moo tax jigéen ñi dañoo war a góorgóorlu am ñoo xam ne jonge sawar mais boo tayee boo doyee ab seet tayel sa aawa dana la xaw a rey nga doo ab ñaareel tayel ñetteel dana la xaw a rey nga doo aawa tayel ñaareel dana la xaw a rey moom kay boo doonee seet tayel moom ñaar sa aawa bi gën la sawar moom dama lay nettali benn nettali boo xam ne ci problème sàcc ay wala yàq ayu jàmbur xam nga sàcc ay dafa am yàq ayu jàmbur am waaw yàq ayu jàmbur moo gën a garaaw jigéen ñi ba ñu ngi leen ko def xamuñ lu ko waral man kay li ma wax si wàllu série yooyu seetaan naa ci xam nga yàq ay sax parce que yi série joué sax duñ koy joué te mooy li gën a compliqué ci néegu sëy yi xëy na sàmba ma dana xam ne may wax yàq ayu jàmbur mooy yow aye nga sa ñaari fan ba mat sa jëkkër defale la ko ni nga ko bëgg sa wujj aye nga toog ba 23h minuit ba ñoom tëjee seen bunt nga feebarlu yooxu waaye li mu sa néeg bi nangam ak yow sa jëkkër bu génnee di la yóbbu hôpital la ma balaa ñu yegg balaa ay gi jeex yàq nga ayam am na koo xam ne nee na moom wujjam daf na ko lu mat ñetti weer xamu si dara heure bu yooxoo jëkkër yi génn dem bët bopp nangam ba ayam bi yàq gorom moo ko ne kii day fen waxu dëgg dana la rey mu ne benn bis ñu tëdd rek ndaw si yooxu way maa ngay dee muy nangam jëkkër ji ba génn ndaw si tëj buntu bi téye caabi ji ndaw si bi mu xëyee ne yéen dee ma doon yooxu kenn ñëwut gars yi ne ko kon da nga doon caaxaan boobu la ko bax caaxaane feeñ na loolu yëpp day am ci sëy léegi nag boo dee jigéen bu yeewul bu sa wujji yooxoo te moom bu aayee du yooxu yow boo aayee mu yooxu nga ne jëkkër yi bul dem waaw mën na ko teg góor gi sax mën na ko teg pression da ko jéemalu yooxu ma ñëw fanaan ak yow kon waaw loolu day am góor ñi dañoo jeng de góor mooy jeng te jigéen maam léegi bu ñëwee dàmbam bopp moom fanaan bu doyee saari seen yu ndaw yi ñu ni seen butéel yooyu génn xoj diggante balaa ñuy raay ndaw si mën na ko dara jotuma yow laa bëggoon nga ñëw si man kër gi ne kële ma nga tëdd dana jàllee du ko ndey joor càmmo yi di xaar yaa ngi ñëwgu la voilà mais kooku daganoon na mu ñëw yërndu si ba xam te ne naam ni non bu yërdoo tooñ bu yërdoo moom ayam moom ayam waaye sañ ci dugg neeku jàmbur mais lam sañ waaw non lam sañ ba jëkkëram dem ci di ko xoolee nga yooyu moom it daa war a bokk ci ñëw xool si bi waaw non moom laa la wax mais lam sañ bu dee ayam la mu bëgg a jël droit am te xam ne nit ñi dañ koy teg diil sañ na dem woo gorom bu góor wala gorom bu jigéen ñoo toxal si bunte bi ne leen kii dara joto ko nag sama jëkkër nag génne ñëw fanaan ci fii des fois damay gis nag day am na génn takk ñaareel tanaan saay temps yi kay maa ngi dund ko mooy li ma la wax mais xanaa dund ba day man lu aaw ba manut wala nga yow ba ngay takk aaw amoo loo jëndee dibi nga takk ñaareel am ko mooy war a nga naan waaye li jigéen ji daam yëpp bu kii bu mooyee ca lal bag yeneen yaa ca yaa ko koy jox waaw moom kay root mi benn la moom benn teen bi rek ci la ñuy jëfandikoo aaw bi soo ko jëndelee la war dana la defal lu xam ne seet bi ñëw dana la ko defal boo ko jënd baxee ko njorom diggami baxee ko lalu pajaasam baxee ko lépp danaan këlee gën a jonge te defaloo këlee dara yow la léegi manteef yi nga xam ne ni tey aaw bi ñëw nekkutoon di liggéey amul woon doole liggéey amul xaalis léegi seet bi ñëw nekk koo xam ne moom day liggéey day fayee ko ay weeram yor xaalis ba pare di ko doxee ak moom ci biir kër gi di sonal tim loolu li mu war a jëndal bu ayee muy jënd yenn xeet yu bëri yeeg yenn affaire yëpp du wane di jaazaduru est ce que góor ki moom bu boobaa loolu wartu wax mu arrêté affaire yooyu noonu pour bañ mu koy jaay ka ci des waaw non loolu am na droit mi lam sañ mooy ndaxtaana ndaw si muy jàppale wujj wi bu ko manee bu ko xàttanee mais wujj yi tamit nag xam ne comme amul mu yem ca lam am sëñ Habibou ñu ngi kontaan xol di sedd ñi gën di bég di la ñaan tawfiq bu ànd ak tey siir waaye ñu am mbégte bu baax ci Akasa TV bi amul télé ca poos nga doon boos fii ci Daaru Salaam Wanaar tey jii nga jógee ba Daaru Salaam ñëw fii ci Daaru Salaam Wanaar muy macha allah nga ñëw ci seen Akasa TV bi amul ñun ñi ay ndaw nga nekk suñu kilifa nekk suñu directeur
tey jii nga ñëw ànd ak ñun émission bu neex bi macha allah xol sedd yaram sedd yàlla na jàmm saax waaye xamal ne personnel Akasa TV BM yëpp seen xol sedd na ak képp koo xam ne yaa ngi topp Akasa TV BM moom sa xol féex na ci ab nii nga ñu doxalee tey waaye duñ la bàyyee ba tey dañuy wax lay tàggoo ak itam émission bi ndax fi mu toll moo tax te heure bi jot na si yàbbi bu lay tàggoo. waaw balaa may tàggoo damay gërëm ñu doon seetaan ñoom Samba xam na bëggoon na woote waaye waxtu wi moo xat macha allah di sant caméraman bi di sant tamit atelier bi ma jàkkaarloog xam naa danañ ma solal du ñàkk ñu solal wala ñu def ma ci rob bi bis dana jot ndax tabaski yaa ngi ñëw waaw liñ leen di dañuy njëkk dénk tëyee rek ñu jël liñ mën a ñaw tey ñawal nit ñi di dénk tamit képp ku indi sa ñaw nga góorgóorlu teel ko indi ta nga fay ñaw dafa métti nañ di fay téyeer yi surtout loolu nag bëri na courant dafa seer nañ di fay téyeer yi ñaw dafa métti courant bi dafa seer ñuy teel a yóbbu suñ ñaw téyeer yi yéen itam lépp lu ngeen mën ta ñaw bu leen ko jël bu leen xaar ba suuru tabaski ngeen taxawal fii nit ñi du ngeen leen ñawal dañ lay neexal de xàq la waaw noonu luñ la neexal jamono da ngay def lu nga mën boo tëddee nga nelaw ndax yéen itam jabar ngeen da ngeen war a dem tabaski gi seen di jabar yi beneen mooy yéen ñuy wax ci rajo yi ak télé yi ku nekk am na fu mu bokk bu kenn aj sa sëriñ bàyyi sëriñu jàmbur lay ndeysaan sañ nga nag li nga lekk nga ne moo gën a neex waaye na nga ko waxee ci teggin ak yar ndax fi ngay waxee ñëpp ñu ngi lay seet adduna bi yëpp a ngi lay gis wax ji na nga ko teg ci xorma mooy yar ak teggin macha allah bul laal kenn bul gaañ kenn man nga wax mu neex jaar yoon nit ñi ree nit ñi kontaan nit ñi jëriñu ci doo xas kenn moo tax képp ku wax ci rajo télé na nga sóoraale loolu wax ju ñaaw nañ ko moytandiku xas góor nañ ko moytandiku jëw ci rajo yi nañ ko moytandiku yàq der ci rajo yeeg télé yi nañ ko moytandiku yëpp surtout politique bi ni ñu koy doxalee léegi ñaaw na am nga dora faral ku la nekk waaye bul xas keneen ko bul saaka te saaka yi ci gën a ñaaw dañuy dem bay saaka kilifa diine yi kilifa diine yi yëm ñoom tam li ma leen di dénk ñooy suñu kilifa waaye nañ xam fu ñuy yem ak politiciens yi nañu xam fi ñu di yem ak ñoom am na foo xam ne boo fa yeggee rek ki faral ka la mën na la wax baat boo xam ne say taalibe mën nañ jóg ndax loolu yëpp ñu ngi fa jël fan yi passé moo tax politicien bu ci séq sëriñ bu ci séq politicien am na kàddu yoo xam ne war a ko yëkkati boo ko yëkkati tamit boo ko waxee ci place publique sañ woo ko ba ci biir néeg nga waxtaana ma nga ne ko man kat li nga ma wax li nga ma def neexu ma nanga ngeen waxtaane waaye boo demee ca màggal ga wax fa politicien ba loo xam ne da nga koy gaañ kéemaan la ay ñaxaan rek moom tontu la ci internet bi doo si man dara say doom ak say taaliba dañuy mer ngeen demante yoon di sàkkawante gis nañ ko gisoo ko kilifa diine yi jokkalante politiciens yi nañ ko baax nañ séq ak ñoom ñaan ak ñaanlu ku nekk na am nga sa bàmmilu biir bu ñu amee lu ñu waxante ñoom ñu woo leen si loo xam ne boo meree politicien bu ko waxee ca cérémonie officielle ba bu ko waxee ca gàmmo ga bu ko waxee ci place publique comme kilifa nga boo mel ni comme Abi Mbaye nag xam ne ku la saaga tamit du la def dara dëgg la man nga ko saaga comme ni mu la saaga na nga mën a comme bëri na mais nañu xormalante kilifa yi ku si nekk yem fi nga war a yem politiciens yem fi ñu war a yem taalibe yem fi ñu war a yem jigéen yem fi ñu war a yem góor ñi yem fi ñu war a yem jigéen bu seen nga góorgóorlu sëy déggal sa borom kër yem ci moom des si moom góor gu man doo nga fexe yor sa jabar bu baax dëkkoo ko dëkkal ko lii daal laa ji ne bu ñu ko defee réew mi dana jëm kanam di ñaanalal xalif général bu Daaru Salaam wanaan mu yàgg fa loolu tawéra mu la xalifa laay si àllu sa xalifa Tuubaa Saalum mu yàgg fa loolu loolu moo la ñëw alaaji Bajur Sekk nuyu alaaji Anta Si wér ak wér laa koy ñaanal ak alaaji ba alaaji Abi bu ndaw bu Daaru Salaam wér ak wér di ñaanal mboolem kilifa yi ne kilifa da ñaanal Sëriñ Muntaxa Basiru Mbàkke gis nañ yokk bi mu bëgg a yokk jumaaw Tuubaa ji ñu ko si ñaanal naal bi mu mat amiin yaa rabbal aalamiin amiin di ñaanal réew mi yëpp di wax ne tali bi jógee mbir kilaan jaar bi Daaru Wanaan ñu ngi ñaan mu yegg ngànd ak jàmm amiin yaa rabbal aalamiin comme jógee na Touba sa war dem Kaffrine ñu ngi ñaan état bi nañu jàppale tali bi yegg ngànd am na solo ndax diggante Daaru Salaam Wanaan ak ngànda sori na soriwut waaye yoon bi dafa nekk foo xam ne ci leen ñëpp di jaar ci lu bëree bëri dafa war a te yoon bi dafa baaxul lii rek lu ma si boros la xëy na bokk ci émission bi la waaye comme état daf ñuy seetaan nañu jàppale contré woyofal yii diisal la nañ ko wàññi tarkal woyofal yi diisal la Félix o diisal la nañ ko wàññi moo ñu gën a sonal lépp loo xam ne daal jafe-jafe la ci tund wi rawatina Saalum nañu ci état jàppale ndox mi cher na courant bi cher na jiw yi day yéex a ñëw engrais bi day yéex a ñëw suuf si dee na ak tracteurs yi ñuy joxe nañ ko ba jox borom doole yi di ko jox ñu néew doole wala ñu teg ko ci dëkk ku amul loo bayee ñu ne la bu déwénee boo jaayee sa gerte nga fay ñu yemale ñëpp mbay mi mën a dox ñëpp am ngooñ ak gerte lii daal laa doon laaj yombal lépp ñu ngi seetaan
yombal lépp wàññi nañ ceeb mais nañ wàññi lépp ñu tere ñoom bi nii buñ bàyyi ko ñu wàññi facture yi téer bi bu ñëwee benn yére man ci waa da ngay ñëw fukki yére fayoo ko benn facture courant neexul wala nga fayee ko ndox toog tarkal neexul maa ngi gërëm jigéen ñi nag ndax buñ lekkee lekk bu neex ñoo ko togg waaw jigéen ñi kenn moo leen a fay di réer leen ñi ngi góorgóorlu nañ gën a góorgóorlu ñi ngi góorgóorlu nañ gën a góorgóorlu muñ sëy muñ góor ñi fexe ñoom tam góorgóorlu yoon seen i soxna te bàyyi reer si may ngay bàyyi seen doom yi reer si may nga baax na waaye bu dee célibataire comme man ca daaru man ngay reer ca may ga ma waaye sa biir kër boo loo mën a jënd même bu dee kii yaa ak say doom lekk leen rek sa jëlee ko ci kër gi bokk li la bàyyi dem lu mel ni maabo ci bëri de may ka baa góor ñu bëri ñëw di géex naan man de jour naa reer góor ñu bëri nga koy def foore tuuti boole ko funkalëb kon maa ngi tàggoo fa di ñaanal site bi ak sa BMTV télé si poos daara wanaar war na am lépp li ndax mérito na ko ndax fa doon këru dina koo xam ne war nañ ko médiatiser parce que ñi fi ne war nañ leen xam war nañ xam kan ma borom dëkk bi ndax fi mu jaar ak Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul njabootam gi fi ne fuñ dem ñu jox leen wàccuwaay kon dëkk bi war na am beneen xar xanam ñu ngi leen di ñaanal ñu dem ba mbedd yëpp ñu pawaas ko wala mu am tali ñu ngi ñaan courant bi mat ci mbedd yëpp ndox mi doy ci dëkk bi jumaa ji pare jàmm ñu immigré ko jàmm kanam xalifa bi ak moo leen njaboot si yàlla leen fekk seen doom seen taaliba seen xarit Habib Mbaye moo leen seeti woon xanaa bu dee am na ay kàddu yu si dëng rek ci man la yàlla jéggal ñu ko bu dee jum nañu bokk ñun ñëpp jëriñoo ko di la gërëm Baye Sall Mbaye sama doom Baye di la wax salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh Habibou Mbaye ñoo ngi lay ziar ñu nit di bég di kontaan bu baax di la ñaanal suñu borom yàlla na la yàggal lool daan ak wér barke borom Tuubaa yàlla nga yegg ba yeggale ci daraja Ahmadou Mbacké ndax da ngaa baax te neex a àndal yow Mbaye yaa nu féete ci lépp ci wàllu kilifteef mais da ngaa woyof ba ànd ak ñun ci lépp bu boo ñu gisee da ngay mel ni ñoo maasee rawatina programme yi ñuy daje yu bëree bëri waaye ñi ngi gën di ziar waaye dëkk bi waaye Daaru Salaam Wanaar di leen ñaanal tawfeex bu àndee tey siir di gën a bég bu baax ci ànd bi nga xam ne ñu ngi ko àndee yéen fii ci Daaru Salaam Wanaar te seen bu mag bii di Akasa TV BM te la ci poste nga doon bool di ziar képp kuy liggéey Akasa TV BM ak ki koy teewlu ak ku koy déglu rek di leen ñaanal tawfeex jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullah